Assalamu alaikum suñu mbokk téléspectateurs yi sétane Malika Info dalé nak jaamu ci sen reportage dem gëssu bi yéne ngi am système menace tay dañ ñëwon fi ci Malika plage ku né Malika plage né VDN 3 état dafa bëgg def fi li di péage ñu ñëwon waxtaan ci ak askan wi laaj la lan mo ci sen xalaat Sénégal mom soxna ay péage soxna auto di daw ak nit ñi fu ñu jaar wa bu ko défé tamit ligay def dama da gënna ci wa ya la doon soti rek motaliko inshallah ya doon lu gën ci ñepp tamit ndax état mom ñepp la fi nekkal bu def bu défé lu baax lañu défal xana wa xam xeyna deful dara ngeen lu gënul ci ñu lu def da gën ci ñu comme da féké lu gën la ci ñu dal naka def rek mega jam mbacké balé dégg nañ sa wax bu baax ba mais tay bo bëggon dem Dakar est ce que péage bi tamit du am problème bo xamné pour nga dem Dakar ba dem Dakar mais xana bu defé péage xana na jëma défaat leneen lo xamné ku dem Dakar tamit xam nga nga gawa yegg pour man xam na tamit xalaté péage bi bo da mëna xalat leneen tamit benen yoon bo xamné tamit ku bëgg dem Dakar da ngay dem Dakar ak do am ben problème ah man da lo la japp non mbacké ba lay sa content nañ ci yow péage mom en général lu bari yim ci tëra gis bok day dem ba créer am dal bari yom den day mel péage am fiñ jariñ tay ku ñëwon tay bëgg genn fi dem bëgg digënté fi ak Dakar ndam ba do am problème ci yeen pour genn bi non jamono ji mom fi ak Dakar mom mutul mom maximum 5000 bu dé auto nga auto bop maximum bo bu am tay mom ay 5000 nga lay daw du yag mom deug la essa essa mom bu dé amu péage ak yoy non comme nun ka num nek VDN 3 ni mom waaw gawna mom gawna gawna wa lan motax nga né légui arrangé wol kon comme né nga gawna lan motax nga né arrangé wol len péage bi bu nek péage comme manam gisé yi ñi fay ak yoy nonu yoy rek day créer am taage parce que boy génn fi nga sey xam dara PS yépp gisé yi ñokoy gisé yi ñi fay fofu la am daal bi nek deug la tamit manam sen poste néwul nonu quoi xam rek fay bék yoy nonu ndaysane ni ma njabot la quoi pour man bok yi ni moy lool deug la sama xarit yi ja jëf ni rek ngeen def fulfulale bi sané ko ni tax ngeen de ci souci ma ngi ñew ñu racc ak ma racc ak yeen fi lu neex mais attaqué la lool la leen wax damay attaqué wa tay na dañ ñewon fi waxtaan ak yeen laaj leen li di péage bi nga xamne mom la fi état bëgg def lan mo ci seen xalaat waaw avant tout di rafetlu sa question bu baaxa baaxa baax ndax dama naan avant may dugg ci question bi damay jaajeufal city ndax taxaway bi lañu war am buñu gisee dara di interview ay ndaw yi nga xamne ñom ñoy fréquenté ci milieu bobu laaj leen ci ay question ñom nak duñ ci mën dara lu ton mais dañuy japp ne état sénégal mom ci côté walum defal télé yek ay yu mel non ñom ñu ci sawal lañ ma sha Allah te ñong koy def gis nañ ni bobu batay bu buñ ko defé dina ay réussite totale yu am solo kon japp nañ ni kon heure buñ koy def rek pour gëna yombal nit ñi seen demaka ñew la ndax bo dé Macky Sall def déclaration néna lepp luy mbuto bu leen ko téyéti ndax borom mbuto yépp dañuy dem outil ji luñ am pour yobbu ko seen kër yi kon lolou dañ koy rafetlu bu baaba te initiative bu nice la franchement en fait tay bo doon dem Dakar nan ngay def manam ba du metti pour nga genn péage bi pour dem fi ak Dakar mané wa deug yalla man sama lepp dafa metti sama transport au prénement man dama nan VDN bi sax xawna wañi sama transport lu ndaw gisoo legui ak lu metti metti fakk ma dem ba keur Mbey Fall jëma jël terre bi sax pour mëna gëna gaaw kon buñu amé lo xamanténi pour ñu dem Dakar day gëna gaaw kon lool dañ ci am condamnement bu baaxa baax ndax tay ji man suma bëggee dem Dakar fakk ma ñëw fi ci VDN bi dem ba geejé way xaar auto yu jëm bor yoy non malgré ndey metti kon buñu amé lo xamanté ben télé la amay auto spécial yu fay jaar loolu lolu c'est à sérieux lolu lañ ci contane bu baax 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 kon dal yow suma la déggé manam and nga ci état lim bëgg def fi état ñun lepp lu mu def rek ci côté lo xam mais nak ak ci bonne condition la ko bëgg défé lolu moy li ëpp solo ma ci bonne condition la ko bëgg défé bu féké lim ko bëgg def lolu ci benen doomu adama na jaay ci kenn doole ah wonul kenn ni man ma jité réew mi nak luma neex lay def lolu lañ ci d'accord way bu féké na da nga défé ci condition bi nga xamanté gis na ni pour jappalé ay doomu dëkkam la kon lolu lañ ci contane bu baax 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 lolu mo amuñu ci benn mbir bo xamné dañ ko ci wax mba diko ñaawal dañ koy rafetlu waaw ah waaw lool mom lu baax la mom mais bu rafet defé rek nañ defal quoi pont bo xamanteni nit ñi ci lañu mëna jaar quoi waaw pour éviter yeen accident yi xalé yi ñuy traverser sur route bi ni dañuy bëri torop surtout ñuy ñëw ci place yi ngor ma di entrer waaw wax nga dëgg légui yow bu fekkon da ngay dem Dakar nan ngay def ba am auto pour est ce que transport bi dina yomb ci yow quoi pour jugé fi dem Dakar lool mom du yomb mom lool mom du yomb parce que bo défé fi APL auto diñ taxaw dañ ñëw rek jaal ñu dëkk ci côté bi ñu waré genn dëkk wi xam nga moy lool da lan moy sen xalaat li nga xamné état da ko bëgg def fi muy péage D'abord, permettez-moi de se présenter. Je suis Cheikh Amidou Diédié la tudd. Ma ngi leen di jaajeufal bu baax baax. Lool nag idée bu baax la quoi.
état bu ko défé fi ni idée bu baax la ndax fi ni chaque jour ay amouteage dul jeex gaaj bu ko défé fi ni day pet day tax yeen auto yi xam nga ñaw rek jaal len calé quoi ndax amouteage fi nek ba da fo quoi ñu dal suma la déggé and nga li nga xamné mom la état bëgg def comprendre suma la déggé ça veut dire que and nga ci li nga xamné mom la état bëgg def wa and na état légui tay bo don dem Dakar tay nan ngay def pour nga pour sa transport nan ngay def pour dem ba du metti du la causer ben problème manam sumay djégué fi né dem Dakar non Dakar non damay causer problème koy té amoutali dul diex ni nek ci yone bi parce que ay une heure de temps ay taxaw da ngay gis auto yi ni ra plus de 1000 mètres ndaysan kon xam nga péage bu ñëwé day tax ki yone bi gëna gaaw quoi mais té la du dagal ngay ligënté ko ñëw top ah péage mom lu bax la quoi mais bu ko défé fi ni dinañ xawal sonal quoi ñun ñi nga xamni dañuy wara jangi geejju way parce que chauffeur yi dinañ gëna yok sen passe té talibé ni lu même amoutage bari wul té buñ ci défé péage du am amoutage de mais ma facilité buñu am ci transport bi dotul amati quoi dañ koy yoxu té en plus talibé ni jarul péage nañ xol fenen fu ko gëna moy lol non légi yow da nga gis na jarul péage non jar ko fi mom nas ni baxna ni vérén ñëpp gisoo légui auto fi lañu gëna bari légui ci digg bi gisoto gaari fa jaar fi lañuy jaar cornice bi ba ag fofu non ba ag Dakar toutura baxane côté bi du am péage du am amoutage ci kanam rek fi mo lol ñun dañuy jangi suba gi chaque jour fi buñu fi défé péage dañuy sonal rek fi baxna ni nañ ko bayyi ni ah ku nekk ak sa xalaat rek mom ñu défi péage momay arrangé mom mo ñuy gënal nak lan mo tangane buñu défé fi péage mo leen di gënal mo leen di arrangé ah dama gis man mom xol mom ay ki ni ay yu gaaw yoy non rafet daawi rek lolu mo arrangé man ñeu rafa tay pom do nga la neex péage do nga la neex waaw lolu mo arrangé wa ku ne ak lula neex ku ne ak sa gis contant na ci yow jere ngeen jëf li lañ leen indi lon ci sen reportage dem gëssu ji fi ci Malika plage ñu ngi leen di jox dig dajé ci yeneen reportage sur la chaîne Malika info suñu internet yi bu leen faté abonné sur la chaîne Malika info